comme suñu mbokk internautes yi j'espère que yéen a ngi am jàmm donc information rek comme li ñu wax bu ñu wax technicien qui est le meilleur qui est le meilleur qui est le meilleur loolu il faut ñu am esprit de dépassement boobu mais il faut juste ñu wax ne y en a qui sont plus informés donc dafa am technicien xam ne ñoo gën a am information yi parce que dañuy gëstu tout le temps donc ñiy câble compteur yi tout le temps rek li ñu leen di wax mooy électricien bi fexeel ngay protéger il faut muy jaar par coupe-circuit en fait tey waruñu coupe-circuit y a différence entre coupe-circuit ak court-circuit mais ñun ay olof lañ ay sénégalais lañ wax court-circuit souvent day nekk problème si ñun comme sama genre coupe-circuit la ñu wax mais coupe-circuit ñëpp xam nañ ne mooy port visible bi moom mooy coupe-circuit mais court-circuit mooy ñaari fil bu ñu laalantee mu ne pëf court-circuit ok léegi njëriñam buñ ko tout le temps buñ ko négliger compteur yi fexe leen phase bi sortie compteur bi fexe leen ñu koy protéger muy jaar si coupe-circuit bi pour que su amee court-circuit mu bañ a affecté compteur parce que compteur bi attention dafa am relais dañ ko protéger donc su amee court-circuit bu fekkee diggante compteur bi la ak disjoncteur bi diggante boobu noonu su amee court-circuit compteur bi day dem en protection mooy day bloqué il faut nga woo service dépendance peu importe fan nga nekk si territoire national donc pour jafe-jafe yooyu bañ leen di dal da leen protéger seen phase yi da leen ko protéger pour bu amee court-circuit fusible bi dagg parce que après à côté am na électricien à côté am na kenn ku nekk à côté ku la mën a dépanner vite fait xool lan moo ko waral ba pare mu remplace port fusible boobu mu remplace fusible c'est plus simple que compteur yi ngeen koy câbler directement donc rappel la rek ah jaa ngeen jëf